الحمد لله ذي الإكرام والحزم على الحبيب وأولياء ذي الحكم ثم أصلي على محمد سيدي والآل والصحب وسائر الأمم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi di leen nuyu di leen ziara di jiital ñu ñëwee ak ziara yi nag xalifa général des mourides di ko ñaanal fan wu gudd ak wér Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke waaye noonu lañ koy ñaanal xalifa maam Cheikh Issa Diène sëñ Abdou Latif Diène waaye di ko ñaanal xalifa maam Cheikh Daara Ngagne Tàndine sëñ Omar Tàndine ak mboolem xalifa généraux yi ne ci dem bàyyiwuñ kenn su ko defee kon rek xam naa ñu ñëw ak yéen ci waxtaan woo xam ne day aju ci téere boo xam ne bind nañ ko mu téere boo xam ni téere histoire la téere taarix la ci jaar-jaaru kenn ci góor yàlla yi muy Cheikh Daara Ngagne Tàndine su ko defee ngeen di ci àndal seen mbokk Massamba Tàndine mu leen di présenté téere bi di leen ko nettali téere bi nag ñu ko bind ci wolof xol kon mbokk yi dinañ ko waxee rek ñu aajar leen téere bi mooy présenté téere bi nga xamante ni mi ngi tudd jaar-jaari Sëriñ Ngagne Tàndine téere boo xam ni ñu ko bind ci wolofal mu am fukki buntu ak juróom-benn muy 16 kon bunt yi bi ci njëkk mooy xamle aji bind ji téere bi ñaareel bi mooy xamle boroom daaru ñetteel bi mooy aw askanam ñeenteel bi mooy am njàngam juróom-benneel bi mooy ak jébbaloom ci Cheikh Issa Diène juróom-ñaareel bi mooy pëstéefam ci Cheikh Issa juróom-ñetteel bi mooy ak jaamu yàllaam juróom-ñeenteel bi mooy digganteem ak jaamu yàlla yi fukkeel bunt bi mooy diggante Sëriñ Ngagne Tàndine ak Sëriñ Tuubaa fukkeel ba ak benn mooy digganteem ak ay taalibeem fukkeel ba ak ñaar mooy digganteem ak seex yu mag yi fukkeel ba ak ñett mooy mook Cheikh Issa Diène digganteem moom ak Cheikh Issa Diène fukkeel ba ak ñeent mooy dëkk yi mu sanc fukkeel ba ak juróom mooy ay seex yi mu seexal fukkeel ba ak juróom benn nga xam ne moom ci lay bunt yi yam mooy ay fanam yu mujj ki bind téere bi nag di Sëriñ Massamba Tàndine mbokk yi kon téere bi dafa nekk téere boo xam ni dafa def ay buntu yu gàtt téere boo xam ne dafa gàtt lool waaye tënku na lool ndax lu ëpp solo def na ko ci jaar-jaari ku tedd kooku di Cheikh Daara Ngagne Tàndine ci ay tënk kon buntu bu njëkk bi mi ngi ciy wax xam ne aji bind téere bi mu ni moo ngi tudd Massamba Tàndine doomi Sëriñ Aline la te siiwee ci Baddo turam di Sëriñ Baddo ak soxna Ami Joxumpa moo ngi feeñ jamono ci atum 1888 ci dëkk bu ñu wax Daarul Manaan Saalum foofu sax la jànge alxuraan moom ginnaaw bi la dem Touba jàng fa xam-xam ci daaray Sëriñ Afiya Buso imaam bu jumaay Touba ju mag ji moom nag waxtaankat la di gëstukat ci wàllu mboor mooy di histoire waaye di yaxantukat mooy di jaay ak a jënd moo bind téere bi tuddee ko jaar-jaari Sëriñ Ngagne Tàndine di ci nettali ak dundam moom Sëriñ Ngagne Tàndine lu mu ciy nettali lépp nag di lu wér lay doon ci lu wér benn mu jële ko ci doomi Sëriñ Ngagne Tàndine wala doomi Sëriñ Issa Diène wala ay magu taalibeem moom Sëriñ Ngagne Tàndine wala ay sëtam yu mag kon loolu mooy buntu bu njëkk bi buntu bu ñaareel bi kon buntu bi ci topp day wax xam ne boroom daaru ak aw askanam akom njàngam xam ne boroom daaru Sëriñ Daaru Ngagne Tàndine moo ngi feeñ jamono ci atum 1872 ci hijriya ci ati yent Yàlla Isaa mooy atum tubaab 1872 ci dëkk bu ñu wax Ngàddantu nekk ci wetu Kébémer ci Kajoor aw askanam naar Kajoor la di Darmanko ay maamam bàyyi ko woon gànnaar dikk Sénégal ci Kajoor damel may leen suuf ñu dëkk maamam ju ñuy wax Cheikh Sidi Mokhtar al Kabir moo jur ku ñuy wax Amari Aj mu jur Moxlisaat mu jur Abdoulaye mu jur Masamba Jëmb
mu jur Demba Isa mu jur Cheikh Sidi Mokhtar ñu daan ko wax Mokhtar Boy mu jur Cheikh Darou Gagne Tandine waajuram wu jigéen wi mi ngi tudd soxna Kuneet Amar doomi Anta Baba la doomi Rubba Tob la doomi Manaar la doomi Anta Seck la waajuram wu jigéen wi nag mbokk la ak soxna Sëñ Abdou Lahad Mbacke Xaadimu Rasuul muy waajuru Sëñ Abdou Lakram Mbacke ma ci Kaabu Gay kon ñëw ci am njàngam bi mu matee dal jàng baayam ma ko jàngal Sëñ Sidi Moxtaar moo ko jàng alxuraan ginnaaw bi it bi fi baayam bàyyi ko baayam bu ndaw Baay Seer ndax Baay Seer moom Njaga Isa moo ko jur te Njaga Isa mook Demba Isa mi jur Sidi Moxtaar mi jur Sëñ Gañ ñoo bokk moom moo ko jàngal ginnaaw bi magu baayam Moustapha nga xam ne moom doom magam la Moustapha ndax moo seen waajur ñoo bokk jaar na ci sëñ Masamba Diop Sam doola sóobu nag ci njàngum xam-xam jaar na ci wala ma xam-xam yu bari di saako xam-xam doola egsi nag ci Cheikh Issa Diène nga xam ne ci moom la mujje moo ko mujj jàngal ci la mujj nekk nag ku géeju lool doon boom xam-xam ba tey bunt yi bi ci topp rek mooy ak jébbaloom ci Cheikh Issa ak pëstéefam ci Cheikh Issa su ko defee ñu wax ci yooyu mu ne ak jébbaloom ci Cheikh Issa moo ko Cheikh Issa Diène sàkku xam-xam moo ko boole woon ak moom booba moo ngi dëkk bu ñuy wax gàdd bitiw di Kajoor ci wetu ndànd di jànge ci benn dëkk bu ñuy wax gati ndonga moom it foofu la nekke moom ak mbokkam ya sëñ Moo Ture sëriñ Ibrahima Mbeng ak sëriñ Masek Sëy wax na ne lu jiitu loolu nag jaar nañu ci ay sëriñ ak i waraami xam-xam yu bari ñu wax ne am na benn kàng mu ndaw maanaam boom xam-xam yàlla def muy Cheikh Issa jaar fa ànd ak sëñ Ali Sëy ñu waxtaan fa xame fa Cheikh Issa won leen fa ay wax leen fa ay wax ak i léebu mu wax leen kaay leen ma defal leen lu gën am njàng mi ngeen di jàng sàkku xam-xam ñoom nag lu jiitu ñuy dikk ci Cheikh Issa buñ masaana romb ay armeel dañu xam ñañu fay mbugal ak ña fa texe jigéen ju ambit buñ ko masaana gis dinañu xam góor la wala jigéen la ëmb ak yu bari yoo xam ni dañ ko daan def muy mbiri baatin bi loolu amee ci lañu dem tàggu ji seeni kilifa kon ci nii ci la Cheikh Darou Gagne Tandine borom daaru jébbaloo ci Cheikh Issa Diène di ko liggéeyal guddi ak bëccëg noor ak nawet suba ak ngoon banim ko seexalee ñaanal ko gërëm ko boole ko ak mbooloo ñu topp ko mu nekk koo xam ni ab defara kon la kon pëstéefam ci Cheikh Issa Serigne Gagne Tandine ku amoon pëstéef la ci Cheikh Issa ku ko bëggoon la te doyloo ko ndax mas naa yónni doomam sëñ Sidi Moxtaar Tandine booba ma nga Saalum fanaal ga ne ko boo demee ne ko ba ma àndee ak moom ba tey jëfalaguma ko sama yéene ci moom ndax li ma ko defal daa mel ni ci man ku ñu jox ab xiig bu ndaw laaj la ci junni te dawloo ci lu dul ab suu Cheikh Issa ni ko ku la gën a jige yàlla gën la koo ragal ak xër gim xër
ci Cheikh Issa àggoon na ci bu masaa bay Saalum ba noppi day dem Kajoor yóbbaale ko di ko dundalee Cheikh Issa ba mujj na Cheikh Issa aw ñam rek lay jëfandikoo bis jamono xaw a naqari loo jamono xaw a naqari ma laaj ko ni ko waaw ngañ li ngay indi yépp ci man foo koy jële mu ni ko ci sa barke rek la jenn ci sa barke rek la jenn mu tuddee ko doom moom Cheikh Issa jox ko boole ko akub gàtt ni ko lépp lu mu sañ ci gàtt bi rek sañ na ko ci doom jooju mooy doomam sëñ Njéene Tandine ak jaamu yàllaam bunt bi topp ci lay wax su ko defee ak digganteem ak ay taalibeem ak digganteem ak jaami yàlla yi mu ni sëñ bi moom nag daa boole woon sariha ak xaqiatu daan na julli di woor daan génne asaka daan def yépp daan ko digal waa këram daan na wax ne lislaam bu doon ab tool wara féete du booy daan na aaye lépp lu xaraam ak lu ñu sib daan na aaye am fo ak tëgg ak ay caaxaan ak jaxasoo góor ak jigéen ak lépp loo xam ne yellul ci ab taalibe añ si ñoom seen mu koy lépp loo xam ne yellul ci ab taalibe ku fonkoon ak jàmm yàlla la moom sëñ ngeen ma ñu ci digganteem ak ay taalibeem ay daara la yoroon di leen tërbiya di boole liggéey ak jaamu yàlla jàng alxuraan ak xasida moo leen daan dundal daan leen aay lépp lu di am fo ak i caaxaan kenn daawul ñimee bañ a woor wala faat waxtu julli daan na wéet ak ñoom di leen waar ci yàlla ba seeni xol tooy daan na wax ni génn golo gudd na waaye lu ca dal boroom yëg ko daan na aaye waa këram ñuy tàbbi seeni néegi wayjur ngir bañ ñu di fa ànd ak ñeneen ñu foota tàbbi bu leen masaa di wax dara jëriñ ja lay woo rek wax ko mu wax leen ko wax ko donga ya jëriñ yi it daan nañu wattu kër ga léeg-léeg ngir bañ ko fa wëta tàbbi fa daana leen wax liggéey bii ngeen may liggéeyal baax na am na solo lool waaye ngeen aw ci yoonu njub moo ko gën ndax ak tërbiya buñ koy wax juba tax bu dee digganteem ak jaami yàlla yi ku rafetoon aw doxalin la woon digganteem ak jaami yàlla yi te bari woon yërmande ci ñoom lépp lu masa am da koy joxe ku masaana am njàqare boo dikkee ci moom mu faju yërmandeem àggoon na ci bu nit masa faatu day laaj lum ko masa defal ndax mas na ko liggéeyal wala mu santaane mu dem ca wala mu masa wëlbatiku aw dàllam wala ndax soppoon na ko ngir mu xettali ko ci ëllëg yamal xiyaam bis penc bi am na bis am tudd këram ñu ni ko suba la gan dikkal ko mu wax ni nan ko reyal gàtt bi ñi ci kër gi nga xam ne moom la tuddee am ci donga yi ku ni ko mu am ci donga yi ku ni ko tànni ne suba kat la tudd mi mu ni ko suba dikkagul te yàllaa ngi fi nga xam ne kon ak dooloo yàlla kon
eggoon na ci foofu. am na it ku mës a ñëw di ko yelwaan mu ni ko ay yére rek a fi nekk, daal di sumeeku jox ko ci lim soloon ñu ko gaawal daw balaa taalibe yi di egsi dina fi fekk. bu nit masaana di laaj it daan na ko toogloo ba addee ñëw mu jox ko yiwi ko. daan na gane ji ay taalibeem, daan na wàcce ab taalibeem wàcc ko samp ko kër, may ko soxna, boole leen dina jundal. ku bari woon xam-xam la ak tab ak wërsëg ak laabiir. ku bari woon xam-xam la ak wërsëg ak laabiir ak tab. maam Siid Moroon nekkoon kenn ci ay taalibeem daan na ko wax ku am sama ñeenti yi doo am sama ñeenti yi, muy waxi sax daal ngañ tànni. ku bari woon ak cofeel la ak yërmande ci xale, rawatina ndaw lu sell te jub aw ci yoon. ku ñuy wax sëñ Madina Ma Bay mas na koo gane ji ci dëkk bu ñuy wax gàdd bitiw, mooy dëkk bi ma la waxoon. keroog ba ñu ñibbi dañu ko bala maa gis ku la dàq gane, dañoo dem ba biir àjjana. ku mënoon a defar ab diggante la moom sëñ daal ku mënoon defar ab diggante la. diggante ba tax Kajoor ak Saalum suñu masaan jàq rek moom lañ daan woo ngir mu faju. mu ñëw ci dëkk yi mu sanc. dëkk yi mu sanc mooy yi mu sos. bokk na ci dëkk yi mu sos Daaru Paam nekk ci Kajoor. foofu sax la ab taawam wax nañu taawam bu góor fa la feeñee jamono ci atum 1911 mooy Sëñ Sidi Taalibe. ba tey doomam sëñ Soxna Astu moom it doomam fa la feeñee jamono ci dëkk boobu ak lenn ci ak njabootam. bokk na ci foofa ci Kajoor ba tey Ndànd Faal fu ñu wax foo xam ne sëñ Isaa Jenn moo ko joxoon muy daaru jenn mu am fa suuf am fa kër. bokk na ci fu ñuy wax Mbuur ca fa ñuy wax Xabaan, moom it am na fa suuf am na kër. mu amoon fa fu ñuy wax Lulli ak Gingineew, am fa fu ñuy wax Ngàcc. foofa nag ci Saalum la bokk, mooy Gingineew foofu Ngàcc ci Saalum la. ak fu ñuy wax Naalga ci Saalum la nekk ba tey. ak fu ñuy wax Daarul Manaan moom it ci wetu Njenn Lagan ba tey ci Saalum la nekk. foofa sax lu ëpp ci ak njabootam moom sañ ngañ tànn fa la ñu nekk. dëkk yi yëpp kon da ko defoon ay daara ngir tërbiya ak liggéey ak jaamu yàlla. kon bunt bi ci topp mooy diggante sëñ Ngagne Tandine ak sëñ Touba. amoon na ab cër bu mag ci sëñ Touba, ku ko bëggoon la ndax daan na wax sooy sa naar bi saa su ma gisee rek damay doon comme sang ba mu yant bi salaa salaam. sëñ Sadio daan na koy nuyu lu bari ci sëñ Touba. bi mu dikkee ci Cheikh Issa da ko di jëbul da ko yóbbu ci sëñ Touba gaal ko ne ko kii kat dama jox boppam ne ma maa ko doy. mu ni moom laa njëkk am ci taalibe te lépp lu ma am yaay boroom. yow ku tedd ki kon loo ci neex rek nga def
ci moom wala ci ñoom bala neexee ñu toog it ci yow bala neexee ñu des ñu dem sëñ bi ni ko kon ngañ toog ci man ak toog ci moom Isa lu la ci gënal sëñ ngañ mu ni ko buñ ci amee ndigal toog ci Isa sëñ bi ni ko sëñ Tuubaa ni ko sikkuwul ndax li ñu def ci Isa mat na sëkk waaw li ñuy def ci Isa mat na sëkk ni ko boole naa leen boo làqee ngërëmam làq nga sama ngërëm kon boole naa leen tudde na sëriñ Tuba doom moom sëñ Ngañ itam sëriñ Tuba moo ko tudde woon Ngañ mu gañ ak Seex Ibrahima Fall ndax turam mooy Mademba maamam bi jur baayam lañ ko tuddee wax naa ko léegi ma koy teg wax naa ko léegi may leeral askanam kon maamam bi jur baayam lañ ko tuddee sëñ bi joxoon na ko ay yére yi boppam ak kaala moom sëñ Tuba ak satala boppam sëñ Tuba joxoon na ko satala gi dañu ak ay kayit yi ñuy bindee kayit yu weex yu bari sëñ Tuba ak yu bëree bari ngir ak cofeel goo xam ni gu doxoon seen diggante muy diggante sëñ Tuba ak sëñ Ngañ Tànne sëñ Isa mas na ko yónni bis ci sëriñ Tuba waaw kon mas naa yónni moom sëñ Ngañ daa wax ñaari taalibeem mooy sëñ Moor Xaya bu ndànd ak sëñ Moor Sëy bu Cees ñokkoon ay taalibe sëñ Ngañ yónni woon nañ ci sëñ Tuba jox leen suukar saako suukar ngeen ñu jox ko sëñ Tuba ngeen ñu jox ko sëñ Tuba ba nu àggee sëñ bi ni leen boo leen demee ne leen ko na ma wutal suukar ndax kat am na lu ma ko ci doon fàggul biig nga xam ne kon mooy suukar si nga xamante ni mi ngi koy yóbbu te yëgoowun ba léegi loolu wax taalibe ñu ko yóbbu woon ni dama ko am ma ko doon fàggul biig mas naa jox sëñ Tuba aw fas moom sëñ Ngañ wu rafet te taaw lool sëñ bi ni ko fas wii boo liggéey ci ngay wàcc tàbbi ñett nayim tàbbi àjjana moom sëñ Tuba wax ko sëñ Ngañ ba leen Seex Isa gërëmee moom ak sëñ moo Ture ak sëñ Ibrahima Mbeng ak sëñ ma sekk sëy li leen a indi ci sëñ Tuba ngir mu ñaanal leen mu wax ko ne ñii dama leen a gërëm sëñ Tuba daal di togg ab laax ci loxo boppam jox sëñ Ngañ ni ko am yaag say mbokk xewlu leen ci kon bari na ay mbir yoo xam ni doxoon na seen diggante sëñ bi ak sëñ Ngañ kon ci digganteem mook sëñ Tuba ak Seex Isa kon lenn lii moom ay doomam ñoo ko nettali ak doomi Seex Isa sëñ Baara Jenn muy lu tuuti rek ci lu leen mën a nettali ci digganteem ak sëñ Tuba kon ma ñëw ci digganteem ak seex yi Seex Isa seexaloon xam ngeen ni ñoom bokk nekkaloon ku mel ni sëñ Ibrahima Mbeng borom ngaar
sëñ Ngagne tudde na ko doom mu tudde ko doom ku mel ni sëriñ moo Touré borom Mesere noonu tudde woon na ko doom mu tudde ko doom ku mel ni sëriñ Aliou Mbacke Gosaas itam tudde na ko doom ku mel ni sëriñ Moussa Ka Kele ak sëriñ Moussa Ka Madina sëriñ Ali Sey bu ngéy itam tudde na ko doom mu tudde ko doom ku mel ni sëriñ Baara Jenn itam sëriñ Ngagne tudde woon na ko ñaari yoon doom sëriñ Moor Jenn Daaru Paam noonu ku amoon ak jaxasoo la woon ku amoon ak jaxasoo la woon ak seex yi nga xam ne ni moom la bokkal Seex Isaa Jenn ku mel ni sëriñ Daawuda Jaañ ak sëriñ Njabel Jaañ ak sëriñ Moor Mati Wàdd ak sëriñ Ahmadu Daam Sorong sëriñ Abdu Rahmaan Jaañ noonu ak sëriñ Moor Latir Jóob ak sëriñ Tuubaa Mbay ak sëriñ Baara Faal ak Masek Sëy ak ñeneen ñu bari ñu bari nga xam ni soppoon nañ ko lool daana ko gane ji waaw daan nañ ko gane ji mu daan leen gane ji ñoom it defal nañ ko ay teraanga yu bari lool ngir cofeel gu doxal seen diggante kon su ko defee ma ñëw ci rek digganteem ak seex yu mag yi digganteem ñu commencé ko seex digganteem ak Seex Ibrahima Fall defoon na ci këram fukki fan ak juróom ci ab yónnee bu mu doon yónni bis Seex Ibrahima Fall jox ndaw li ni ko wutal ma ginaar mu wër amul mu dikk sëñ Ngagne ni ko Fall buñ ci amee digal dem mu ni ko bismillah mu ni diir bu gàtt rek mu dikk indi xaalis ak ginaar bu ñaate lim ko joxoon mu ni bu guddi masaana jot taaliba yi daje daana leen waar moom sëñ Ngagne ba ñu tàggu ak seen sogo ba ci Cheikh Ibrahima Fall sax nga xam ni waxtaan yooyu dagaan def àll ngir mën a waxtaan gu mën a waxtaan kon ba bi muy tàggoo Cheikh Ibrahima Fall dani ko Ngagne mu ni ko Ngagne mu gañe su fukki fan yi ak juróom yi nga fi def mu li nga fi nee na fukki fan ak juróom yi li nga fi làq li nga fi làq it am na fi ay nit am na fi ay at te làq ko fi maanaam fukki fan ak juróom yi nga fi def daal nga làq ko fi nit am na fi ay at te làq ko fi ni ko Ngagne mu ni ko Ngagne ba muy ñetti yoon la ko wax mu ne ko Ngagne mat nga jiital yoon waaw mat nga jiital yoon daal di koy ñaanal mu dem kon digganteem ak Maam Mor Jaara noonu Maam Mor Jaara it nga xam ni ko noonu rafetoon na lool moom itam gërëm na ko Maam Cerno Ibrahima borom daaru moom it noonu gërëm na ko gërëm na ko da ko fonkoon ndax daan na fa ànd ak daan na fa dem di ko nemmeeku ngi Seex Isaa seen jiit waa daan sugu noonu moom it
nga xam ni njabootam dañoo jaxasoo woon ci ak mbokk. sëñ Masamba Diop Sam it noonu noonu la demee woon, da ko bëggoon, daan na ko seeti lu bari. sëñ Mor Njaay Tàggaar noonu, sëñ Baara Jenn itam noonu. sëriñ Asan Salaam mas naa wax fii ñu ko denc ci Ndànd Faal moom barabam bi, mu wax ni moom sëñ Asan Salaam waliwu yàlla yu tëdd fii, bu ngeen xamoon li mu yor ci ay xéewal ak yi ngërëm bari goo xam ne buñ ko doon séddale du tax mu jeex. kon ak ñeneen ñu bari ñoo xam ni amoon nañ ak seen diggante melal na noonu. kon ma ñëw ci mook Cheikh Issa rek ak seex yi mu seexaloon. mook Cheikh Issa Diène digganteem mooy da ko bëggoon lool, musta deñ mbaa mu tàyyi ci di ko liggéeyal guddi ak bëccëg. lu mu masa am jox ko bu masaana bay ba génne asaka ji mu ni li des lépp da koy jox àddiya. bi Sëñ Tuuba joxe Cheikh Issa Diène liggéeyu jumaa ji, maanaam ndigal liggéeyu jumaay njariñ ji, moom la Cheikh Issa defoon jëwriñ ji. moo daan joxe njël li, daan wuti ay godaar mooy ay bagaas yu bari fu nekk ci réew mi, nga xam ne dafa dem di ko indi Cheikh Issa daan na ko wax dama laa gërëm. Cheikh Issa daan na ko wax dama laa gërëm ba lépp lu ma am defal naa la ko. lépp lu ma am dama laa gërëm ba lépp lu ma la defalul rek dama ko amul wala yëruma ko, kon lépp lu ma am bokk naa ko ak yow. Cheikh Issa daan ko wax loolu. joxoon na Cheikh Issa doomam it moom sëñ Gañ mu yoroon ko ba amoon ci ak njaboot. sëñ Gañ joxoon na Cheikh Issa doomam mu yoroon ko ba am ci ak njaboot. mu ni seenu mag seenu ndaw ba seenu ndaw mësu ñoo taqaliko, lu mu def ñoo ko ànd ba ni mu làqoo moom sëñ daan gën tànni ak Cheikh Issa. kon ma ñëw ci ay seex yi nga xam te ni seexal na ko. amoon na ay góor yàlla yu ma defaroon ba seexal leen, bokk na ci ku ñuy wax sëñ Modou Jaañ Joor Mbay. moom nag wax nañu ni bi muy dikk ci sëñ bi booba samp na kër, dëkkoon ci dëkk bu ñuy wax ndax ma ci Kajoor la nekk. bi mu ñëwee ci sëñ Gañ, soxna su tudd soxna Faatu Ndaw la àndaloon, mu nekk ca soxna ya. moom itam moom sëñ Joor, sëñ Moodu Joor, mu nekk ca daara ya di tarbiyewu ba sëñ bi ñaanal ko, defar ko, seexal ko. mu nekkoon ku ñuy wax mu nekkoon ci fu ñuy wax waaw sëñ bi defal ko, ñaanal ko, seexal ko. mu nekkoon ci Daaru Manaan Saalum, ci dëkk bu ñuy wax ci dëkk boo xam ni moom moo ko sancal boppam tuddee ko Njaañ. bokk na ca ku ñuy wax Sëriñ Jibril Mbeng, nekkoon ci dëkk bu ñuy wax Ceeno wala Ceeno ci Kajoor foofu la nekk.
dëkk boobu moom itam doon ku jàmbaare te bëggoon sëñ bi bokk na ci seex yi ku ñuy wax seex nga xam ne seexal na leen ku ñuy wax Baye Sëy nekkoon ci dëkk bu ñuy wax naar ga ci Saalum moom itam noonu la meloon ci sëñ bi di ko liggéeyal guddi ak bëccëg noor ak nawet bëgg ko ba yemale ko woon ak dara yàlla nañu yàlla fayal leen sunu maam yu baax yooyu kon mooy yi nga xam maam yi nga xam ne ñii moo leen seexal ba defal leen kon yàlla leen yàlla fayal amin kon ma ñëw ci bunt mujj bi mooy ay fanam yu mujj xam ni mooy bunt bi moo ni ay fanam yu mujj bokk na ci mujj dundam daana faral di digal ak njabootam di waxtaan ak ñoom di leen wax ne bu leen di réeroo seen mag ji di Sidi topp leen ci moom def leen ko muy seen baay waaw def leen ko muy seen baay muy seen mag wala sax muy seen baay ni ko yoon wi itam mooy bu leen ci kenn man rawatina seen sëñ bii di Cheikh Issa Diène waxoon na sëñ Sidi ne ko doom boo amee fanweeri at di nga ma wutu ci suuf waaye boo amaatee fanweeri at di nga ma fekk si moom nag dafa nekkoon ci dëkk bii di Daarul Manaan ci Saalum yàlla def tawat dal ko fa mu tàggu Cheikh Issa ni ko dama bëgg a dem Kajoor ba mu demee diir bu gàtt rek la fa am daal di faatu loolu nag mi ngi tolloog fukki fan ak juróom benn ci diggu tabaski fukki fan ak juróom wala juróom benn ci diggu tabaski yemook àllarba 24 novembre 1942 kon ci la génn àdduna ñu denc ko Ndande Fall ci teewaayu Cheikh Issa Diène moo ko jullee taxaw ko ñaanal ko denc ko fa ak ci teewaayu magi taalibe yi yu bari kon suñ jàmbar yooyu yàlla nañu ko yàlla fayal ginnaaw bi loolu amee ci la sëriñ Sidi tànnine doomam toog doon xalifa di ku doon xalifa bi nga xamante ni moo ko njëkk a wutu ginnaaw bi mu fi jógee 1942 ma toog fi ba 1971 ci jamono joo xam ne mag ñu bari ñoo ngi fi xam ne 1942 mag ñu bari ñoo ngi fi mu doon jàmbaar lool doon borom positif doon ab liggéeykat bu mag taxaw tem ci li mu ko dénkoon mu matale ko sëkk ba nim ko fekkee 71 ci mu daal di làqu ñaareelu xalifaam toog di sëriñ Ibrahima Mbengue Tandine sëriñ Ibrahima Mbengue Tandine moom toog 1971 ba 1999 moom itam aw yoon wa mu awoon mu doon ku yéeme lool doon borom baatin waaye di ab liggéeykat nekkoon ku jàmbaar lool ci liggéey ba ni mu làqoo 1999 ñetteelu xalifaam toog muy toog 1999 ba 2003 di sëñ Ali Tandine moom it doon ku jàmbaare ci yoon wi moom itam liggéeykat doon ab liggéeykat bu mag la woon ci diine
waaye mu soppiwaat lu bari ci dëkku baayam bi yaatal ko def def ci lu baree bari nekkoon jaamukatu yàlla bu mag moom nag yàlla def na yàggu fi ba ni mu kon 99 la toog ba 2003 daal di làqu yàggu fi ba ni mu làqu 2003 ci la ñeenteelu xalifaam toog nag muy sëñ ma Jóob Tàndine moom nag mu toog 2003 ba 2021 moom it jaar yoon wa magam ya awoon yoon wa magam ya jaar di ko baax te bari di ko baaxoon te laa biir doon góor yàlla mu nekkoon liggéeykat waaw mu liggéey fi nag mu liggéey fi liggéey yu am solo ba ni ma làqoo ci la juróomeelu xalifaam toog di sëñ Omar Tàndine waaw nga xam ne moom ma nekk juróomeelu xalifa moom it aw yoon wa ay magam awoon di jàmbaar di borom pëseef bu mag yàlla na ko fi yàlla bàyyi ba yéeneem mu matale ko ci yoon wi ak ci kër gi kon mbokk yi téere bi fii la yem amaan na bunt yi toppaan nag bunt yi ñaar bunt la waaye ay way la muy wolofalu bi nga xamante ne sëñ Musaa Ka moo ko bindoon wolofal dara maa ngi koy sëñ Musaa Ka di ci way naan jaaraama maam jaara ko am jaaraama yaa ko waral sa zamani karaama déglul ma lim naa ne kajoom seexal bu ko defee wolofal boo sëñ gañ ma nga ca naar yi dara maa ngi koy di ci way yi nga xam ne tuba sëñ Tuubaa seexal na leen benn bi wolofal bi tamit nekk na ci téere bi mooy wolofal bi nga xam ne maam gon rek moo ko bind muy tàmbalee bismi ilaahi tey ma woy sant sëñ gën tànni tey jàmbaar di mag jëfiru tey fantaan defaal cee tànni de kon loolu moo ne ci téere bi mu nekkoon seen mbokk Masamba Tàndine doon ko doon tekkil di leen ko firil mi ngi noonu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yàlla na yàlla nangu liggéey bi jërë ngeen jëf te ku ci jot rek nga daal di defal ñu ñaan yàlla defal ñu ñaan yàlla ak jéggal ak yërmande ak xéewal su ko defee kon mi ngi noonu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi